waaye mbokk yi gis ngeen fii nag kii di dugg si nag fii la nit ñu baax ñi nekk ñuy weetal yàlla ñoom seen sëriñ bi di na ngeen ma baal man mënuma wàcc biir mag ngelaw li daa tar melax mi tar na taw baa ngi sotti rek musuma gis lu mel nii musuma dégg lu mel nii taw bi metti na ngelaw li metti na yow yaa ñu gën a mën a gis li xew ndax doo gis amul lu leer si dara yow mu ne dara leerul ci man waa guddi gi dafa lëndëm niir yi dafa tagaloo ci kaw asamaan daa mel ni bis penc daa taxaw allahu akbar am na lu xew de xool leen li yàlla def rek ndax da ngeen yaakaar li xew ci màkk ci guddi gi dafa gaar noonu rek déedéet am na lu xew de maa ngi waat ci borom tabax bi muy yàlla bi nga xam ni Ibrahima ko tabax Ismaïl jàppale ko ca aha kay wax nga dëgg de yow mbokkum Jurhum mi ndekete dëkk néeg bi am na ku koy aar muy yàlla bàkk leen yàlla kañ ko bàkk leen yàlla màgg leen yàlla bu leen des di ñaan dee leen ñaan ba kere taw bi arrêté ba kere ngelaw li dal bu suba jotee nag yow na nga génn yow axaa Jurhum nga xoolal ñu ndax kaaba gi lu fa xew allahu akbar ñoom ña nga woon ca xuntuma làqatu ginnaaw ba ñu d'accord rek ñële bu subaa danañ ñëw waaye mbokk yi lu yéeme may xew fii kéemtaanu suñu borom gisatu leen fi xërëm gisatu leen fi ay zabaih gisatu leen fi ay xar yu ñu rey lépp nekk ci guddi gi suñu borom dafa yebal ngelaw mu ñëw ak taw bu bari ngelaw li buub ñi fi nekkoon taw bi daal leen di ramasser ñoom ñëpp sànni leen ci àll ba góor gaa ngi nii moom lañ yabaloon pour mu ñëw bu yor mu ñëw xool ndax kenn desati na fi waaye gisatu fi dara lépp jóge na fi allahu akbar allahu akbar bàkk nañ yàlla kan nañ ko yàlla seetal na néegam bi mbokk yi yàlla seetal na néegam néeg bi dëggantaan yàlla ko moom yàlla am na bu néeg bi am na yàlla ju koy aar yàlla aar na néegam bi mbir mi leer na yéen sët yu baax yi ku bëgg a xam li xew xool leen mbir mi yàlla ku bëgg a xool mbir mi yàlla def yéegal ci montagne bi ngeen xool fii ndox mi jaar yol ma inondation bi dem leen xooli ni mu def allahu akbar kéemtaani yàlla ngoo lii noonu yàlla yi day ba leen ngelaw li uppee dañoo daw làqatu ca montagne ya taw ba fekk leen fa mu sànni leen ca xur ya tey ñi ngi mel ni ay médd mel ni am puurit boo xam ni gisatoo ci ñoom deset kon yàlla aar na néegam bi de yàlla ku am kattan la ku man li muy def la allahu akbar inna lil bayti rabbun sawfa yaxmiihi azima qawmika la abgi siwa naxami ca xilaas yàlla màgg yàlla ten ndeysaan ma ngoog gis nga ñoom bi ñu ñëwee démb fekk fi gars yi di jaamu ay xërëm ak rey ay kii ñu tere leen ñu bëgg a xeex ñu leen ñun duñu xeex ci néegu yàlla bi bu subaa dinañ ñëw bu ngeen fi jóge ñu jële leen fi war yàlla yebal ngelaw li dàq leen ñu daw làqatu ca montagne ba taw ba fekk leen fa jëleen sànni leen ci àll ba ñu mel ni mbalit mu ñu tuur ca àll ba kenn gisatu leen ca it amul benn asar bu def ci ñoom ña ngay bàkk yàlla di ko kañ nag al baytu baytullah néeg bi yàllay boroom néeg bi yàllay boroom waaye yow sëtu xaybar lan moo tax nga demoo ca dajaloo ba nga wéet fii am na wax ju ma dikkal léegi bëgg naa nit ñi jàkkaarloog man ba ma wax leen nag man dinaa wax ñëpp ñu ñëw ci yow wuy si la allahu akbar tey kon discours lu ba nga def yéen doomi Ismaayil yi kii mooy Hind ibnu Qamaa daa fa ñëw pour waxtaan ak yéen ñëpp ñëw leen wuy si ko yàlla dana leen yërëm maa gis ni faw am ñu dem waa banu Israël fañ nekk am ñu dem par ñu fàttali leen àqi Makka ndax dangaa gis ñu woo ñu tàqale ko sëti Ismaayil ñu ñëw ñu dellu si waat bu ko defee ñu wër kaaba gi ankay xanaa déggu leen li góor yi fi gënoon wax démb nee na sunu sët yi sunu maam yi
dañoo ragaloon Ismaïl ñu tudde leen Qirsh waaye tey nag tey amatuñ fi ab saxuwaay Quraysh lañ leen doon tuddee li nga wax dégg nañ ko li nga wax it xam nañ ko dama bëgg Xaysa ibn Ras mu dem ca ñi nekk Baabil waxtaan ak ñoom yow tamit nga dem yow demal Yaman waaye man nag dima dem ci suñu doomi bàjjan yi nga xam ni ay maas lañ ci doomi Yaqub yi ca Dihaama bu ko defee ca Sham lañ nekk ak Seyla ak Misra bu ko defee ma waxtaan ak ñoom jottali leen kàddu yàlla liñ bëgg léegi mooy comme que yàlla laabale néeg bi ñu dem waaraate ji wooy seen mbokk yi nga xam ne bokkoon nañ ci Seydina Ibrahim indiwaat leen ñu dëkk Makka ndax ñoom moom doonoo loolu waaye mbokk yi kii mooy kan di ngeen ko xam waaw bàyyi jëla nuyu Imran man la sabar sa doomi Imran Yasxar nag moo nekk fii waaw ndeysaan Imran ñëwal koo àndal yow sama doom dama ànd ak benn góor ma nga jóge ca Sanaa ca Makka la bàyyi ko ci say mbokk lañ jóge ca sëti Ismaïl doomu Ibrahim fa lañ bokk ay waaye am na mbégte waay maa ngi xeeñtu xet gu neex waaye maa ngi waat ci yàlla ni damaa xamul luñ def ba agsi rek nan lañ fexe ba dugg ci nan lañu duggee Misra nan lañu rëcce daa mel ni dégguñu noonoo gi Firawna neewoon dëkk bi ak niñ leen sonale arab yëpp dugg siil ci jàmm ak salaam gis ngeen loolu mooy kilifteef ak orma bala ngay yabal kenn ci sa kilifa na nga tàggoo ba pare ndeysaan ña nga ca woon ginnaaw ñii nag mooy ña jóge woon ca Makka ca defoon ay délégation ñi tas ñi dem Cham ñi dem Égypte ñi dem Yaman pour nag wooy seen mbokk yi nga xam ne ñooy sëti Ismaïl ak Ibrahim ñu ñëw yee salaat Kaaba gi ñu ngi ne kilifa gi ñu ngi lay nuyu man ma Naaxir ibnu Zahab man sëtu Naabit la sëtu Ismaïl la ñu ngi lay fay sa nuyoo dalal ak jàmm ndeysaan ki mooy sax nan ngeen duggee ci limiti Makka Misra yàlla moo ñu suturaal ba gisuñu Firawna gisuñu yàlla ñu nëbb yàlla gën ci ñi wattuwaate yàlla ëpp ñëpp yërmande ki nga àndal kan la Muqawmim la tudd ibnu Naaxir sama doom la ñu ngi leen di dalal ak jàmm man maa ngi tudd Yasxar Xaayif mooy saa baay ci sëti laaw yi laa bokk ci sëti Yaqub yi kii indi leen nag sama biir sama doom bu ñu wax Imran la xale bu baax la ku gërëm yàlla la ku yàlla gërëm la man mii gërëm naa ko man mii bàyyam allahu akbar moom nag borom kër la am na ñaari doom am na doom bu jigéen ak doom bu góor ndeysaan président waaye jant bi du fenk mukk guddi du dugg mukk lu du damay bàyyi xel kilifay tasxiir yi ñoom Firawna ñoo leen fa samp ci banu Israël ñoom ñoo jël sama doom yóbbu ko foo xam ne xawma fan la sama doom nekk ba tey man nag yëgoon naa mbir mi man musuma yaakaar ne banu Israël àgg nañ feet fii guddeeg bëccëg ñi ngi sonn ñi ngi tiit ñi ngi leen di finnaal di leen jël di leen yóbbu yow sama doom na xel dal kilifay Misra yi daal ñi xamoon dara yow Yuusuf ñëpp dem nañ waaye Firawna yi ñoo ñëw ci ginnaaw bi amuñu tënku yuñ ci diine lislaam duñu ak fasanteeg ñun benn xaq yéen sëti bani Laawi yi ndax doo ñu laaj fan la ñu jógee fi mu nekk nii waat naa ci sama borom ni fi ngeen jógee dafa am danger yu bëree bëri lu tax ngeen ñëw dañoo bëgg ñëw pour fàttali nit ñi ak gi yàlla am ci ñoom ca néegu yàlla ba ngeen ñu doon joxaat ko orma jàppaat néegu yàlla ba ay waay am naa cofeel ci Màkka waay
waaye am naa cofeel ci sama sët ba Ismaayil waaw yal na yàlla dolli kaabaam googu teddange maam booy xanaa yàlla farataalul acca kaaba ga ci ku ko man yal na la yàlla yërëm wala kan da nga ni ku ko man kan moo ko man ci ñun xanaa gisoo ñun ci liñ nekk ñun ñëpp ay jaam lañ ñeer Firawna dañoo doye di tuuti dañ ñoo not ñun ñëpp dalalal sa xel góor gi yow mi sëtu yonent yi bani Israël lan moo leen yóbbu ci xaala bi melokaan wi Firawna lu tax mu leen def ay jaam bàyyi dalal bul waxati bu baax bàyyi ko ba mu dal rek bàyyi ko ba mu dal nga ko ne wax ak moom man dinaa leen nettali li xew buur yi nekkoon ci buur yi doon nekkoon ak Yuusuf ñooñu ñu ngi bokkoon ci askanu arab ñu taxawul lislaam ba pas-pas ba tasaaroo waaye doomi Yaaqub yee ñag ñoom ñoo bëggoon a toroxal seen bopp moo tax Firawna teg leen fitna yu bon di rey seeni doom yu góor di dundal jigéen ña di bàyyi jigéen loolu nag mooy natt bu mag a mag bu jóge ci suñ boroom lan la ñuy bañee yonent bi yàlla xanaa déggoo li yàlla wax Ibrahim ni ko dinaa la def ngay imaam ñeel nit ñëpp Ibrahim ne ko tee nga cee boole saay sët mu ni ko sama kóllëre tooñkat duñ ko am de bani Yaqub dara tooñu leen ñoo tooñ seen bopp sëti Yaqub doomu Yaqub ñoo tooñoon seen bopp waaye yéen ñaar maa ngi leen gis ci jàmm ak salaam ngeen dugg ci diin lislaam yéen gis naa leen ngeen bokk ci ñu baax ci waa bani Israël jullit ñi tey dañoo néew doole fi mu nekk nii te ki jàpp ci diineem fi mu nekk nii mi ngi mel ni ki jàpp xalu safara ñu dee guddal nañu waxtaan wi sax ci yéen te ba tey jox ñu leen benn teraanga ndax doo leen tatagal dalal leen yow sama doom kay bàyyi dinaa leen dal ak si leen ak jàmm ak salaam nañ leen dem sama kër ma dalal leen ndax ay gan yu tedd la ñu ngi jóge ci Makkatal Mukarram di ahlu tawxiid ngir sàmm kii nag mooy Yasxar sëtu Laawi la ma ngeen gisoon ca firmu yonent yàlla Yusuf la Yasxar la di sëtu Laawi mi nga xam ne moo gënoon yërëm Yusuf gën koo taxaw ndeysaan